waa gars yi maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay. J'ai reçu une question de l'un de nos frères Malang Sonko à travers un post. Mu ne Donald Trump, il n'y a plus rien à faire, il va expulser tout le monde sans exception. Mu ne dans un registre de la police de l'immigration avec un avis d'expulsion définitive. Parmi eux, il y a 1689 Sénégalais. Effectivement, loolu mu wax dëgg la maanaam li ñuy ne final order of deportation moom mooy avis définitif d'expulsion boobu muy wax loolu nag tekkiwul ne jàpp nañu 1600 Sénégalais di leen delloo mais daf Sénégalais bu dugal këyit ñu bañ après dañ leen a génnal dëkk bi loolu mooy deportation final order of deportation léegi liste bi nag c'est long du Sénégal rek dañ leen di dugal rek quelque pour ngeen comprendre ci liste bi boo xoolee Albanie dëkk bu mel ni Albania 1874 Afghanistan 1708 Algérie 306 Angola 662 maanaam Antigua bu côté Bermudas 110 ci dëkku sud américain yi maanaam South America par exemple nga ñëw dëkk bu mel ni Mexico 200 044 maanaam 200 fois le nombre du Sénégal nga dem ci ba léegi nga dem Nicaragua fi ngeen jaar Nicaragua y a 45 000 personnes de Nicaragua yu ñu war a expulser loolu yëpp ci final order of deportation bi la léegi nga dem fu mel ni Guatemala 253 000 nga dem ci Honduras 261 000 donc pour vous dire rek ne que Sénégal toq mu ndaw la ci lii donc total bi boo ko xoolee nii c'est des millions de personnes c'est 2 à 3 millions de personnes Amérique amul xaalis bu mu delloo 2 à 3 millions de personnes en ce moment donte mi ngi jël ay avion militaire Trump ngi sóob mi ngi def ay vidéo di kii li ñu mën a wax nit ñi rek mooy moytu leen ñi war a dem wuyu ji leen ñi war a dem ci attekaay atte leen ñi war a def ay appel def leen ay appel final order of deportation bi nag comme ni ngeen ko xamee moom la ko ñëpp xamee mooy moytu leen ba léegi yàlla jeexul yàlla mën naa indi xéewal ndax man xam naa ay nit yu am final order of deportation mujjee am kayit bari na fi donc moytu leen faites attention dinaa dugal nii fii kii bi ngeen gis ko liste bi pour yéen ñëpp ngeen gis ko pour xam li nga xam ne moom moo xew waaye dañu ñëwoon rek pour update leen ba léegi ñu ngi dem encore ci sénégalais yi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay situation taxawu leen xam ñëpp ci li ñu nekk donc kenn ku am urgence rek boo ñu mënee woo on est disponible je suis d'ailleurs avec un de nos frères sénégalais boo xam ne gan la daf ñu visiter si mais moom it tey bokk na ci vraiment taxaw bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp waa asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu